mboolem xulafaa turux yi nekk ci réew mi yëpp bayuñu kenn mbokk yi ñuy jégglu rek ak di jaale suñu mbokk yooyu wàcc liggéey muy mbokk yooyu nga xam ni ay takk der lan wàcc liggéey ñu ngi leen di jaale seeni mbokk waaye noonu tam lenuy jaale suñu mbokk yële wàcc liggéey fële ca Tamba ñu ngi koy jaal seeni mbokk te ñaan yàlla yërëm leen tàbbal leen jannatul firdawsi mbokk yi alhamdulillahi jasila ni'ma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saa'iri ali wa ashab al a'imma wa a'ta'i li qadimi rasuli alkaasil qumma wa atlubu ridaahu kama asla umur al umma mbokk yi seen émission xew-xewu jamono day del si waat tey rek insha allahu rabbi ci ni ñu ko baaxoo defe sek talaata bu nekk ñu ànd ko ak yéen ci nii xew ci jamono ji waaye rek avant loolu ñu ndokkeel ku ci mel ni Serigne Dame Sall ci ngan gu mag googu mu doon def fële ca Touba Mbabaril sëñ Mbàkke moom sëñ Moustapha may doon ko fa seet si te rajo bi taxaw ca taxawaay bu mat sëkk boo xam ni kilifa gi moo leen joxe ndigal ñu teewe ko def ko en direct ba tey itam jàllale ko ba àdduna bi yëpp di ko dégg kon sëñ Dame mi ngi lay ndokkeel ci bis boobu yaag waa Mbabaril gépp ak waa Touba Firdaws gépp Moussa Bassir may na tuuti son insha allahu rabbi ñu doog a continuer suñu émission jërëjëf Moustapha Bassir macha allah fa tabarakallah mbokk yi kon rek insha allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission xew-xewu jamono noo ñu ko baaxoo di defee chaque talaata bu nekk ñu ànd ko ak yéen tey jii nag mbokk yi dafa am ñaari tomb yu ñu bëgg a waxtaane tomb bu njëkk bi nag jaaroon na fi waaye dafa mel ni sénégalais yi dañ koo desee dégg ñaareel tomb bi insha allahu rabbi den ci ànd ak yéen mbokk yi wax nañu leen bi élection yi commencé ni leen rikk waay bu leen jaay seen bopp rikk bu leen jaay seen ngor waaye dafa mel ni sénégalais yi loo leen di wax bala ñu caa amuk dal akuk teey danoo daw ba daanu soo ko xalaat wax nañu leen ni leen élection yi luy jàll lay doon insha allahu rabbi fukki fan yi jàll na fukki fan a ci des réew mi tegwaat ci loxo moo xam ki fi nekkoon na fi nekk moo xam kare na fi nekk ak ku man di doon mbokk yi li xew Tamba démb xam ngeen ni loolu jaaduwut xam ngeen ni loolu mbokk yi musuñu koo séenu Sénégal ba Sénégal daa Sénégal ba léegi nag mbokk yi nañu delloot xam ni ñoo bokk réew mi di Sénégal mu ñu koo séddoo réew la moo xam ni dafa bari ay niti diine yu fi dëkk waaye amit ay niti aada yu fi cosaanoo
kenn mënta dem bàyyi sa morom mag ñooñu nga xam ne ñoo sosoon diine ji fii ci réew mi mag ñooñu dañoo sonn ci réew mi mbokk yi bu ñu yàq li mag ñi defoon ay waa ji ay ndaw yu kenn yarut ay ndaw yu réew ay ndaw yu ñàkk teggin jóg bëgg a xajamal liggéeyu mag ñi mbokk yi xam ngeen ñetti bakkan yeer wadd fa Tamba ku mu mittiwul sa bëgg Sénégal des na réew ni mu neexe ak bakkan ni mu foore sunu borom da ko fonk nga xam ne moom waxul jullit waaye jëmmi bakkan doomu aadama la yàlla fonk mbokk yu ñàkk fu la yi ñu ci rey ay bakkan mbokk yi suñu mbokk yi nga xam ne du ma denc di leen laabiré fu ma toll muy suñu mbokk politiciens yi fu ma toll maa ngi leen di laabiré rikk waaye xam leen du ngeen ay noon du ngeen ay noon du ngeen ay noon su fekkee askan wee leen ñor su fekkee réew mi leen ñor su fekkee Sénégal leen ñor rikk waay waxtaan leen ak seeni militant waxtaan leen ak ñi leen topp waar leen delloo leen ci yàlla ñu bàyyi violence li ñu def démb Tamba ñaaw na ku ko ñaawlu wut man dama lay laaj foo féete Sénégal yow ku ñaawlu loolu fan nga féete Sénégal nañu xool ni drapeau national ñi ñëpp ñoo ko bokk drapeau national ñi ñëpp ñoo ko bokk te drapeau boobu mooy sagu réew mi drapeau boobu la ñu am kon rikk Sénégal yeewu leen waaye ñi ci dee ëllëg lan la ñuy lay sama borom subhanahu wa taala ñi leen rey itam lan la ñuy lay yàlla ëllëg lan la ñuy lay yàlla mbokk yu ñàkk fulla yu amul benn sens day mujj sax campagne bi day bëgg a soof day bëgg a soof ndax lan ñàkk a yee ndaw ñi ñàkk leen a xamal li leen lii luy jàll du dara nit ku bëgg a jël am réew rek la sunu borom moom comme man di doon ci ñoom day def li mu war a def rek waaye yàlla joxe nguur sunu borom moo xam ku fi nekkal la fi bàyyi moo xam ñeneen ñi ànd ak ñoom te bëgg réew mi ñoom la fi yàlla teg moo xam kon loolu jërul ñaaw Sénégal gépp benn bopp lan kenn mënu koo xar ñaar ñoo bokk yàlla bokk yonent bi bokk alxuraan bokk julli juróom mbokk yi kon nan xoolaat suñu bopp bu ñu ay politiciens teg xale bu ñu ay politiciens tàqale laa biroon naa leen ko luy toll fukki fan ak juróom ñetti talaata yëpp damay waxtaan ci politiciens yi te waxtaanuma dara ci ñoom ngir xas leen wala ngir ŋàññi leen waaye dama leen di wax pour ñu tegu ciw yoon pour ni ko lislaam bëgg ak ni sunu réew war a doxe ci jàmm waaye dafa mel ni dégguñu ko mbokk yi fu mu toll nii askan wi tiit na askan wi jàq nan kenn gëmatul ni am nga sécurité bu la mën a aar fan la Sénégal jëm fan la Sénégal jëm mbokk yi fan la Sénégal jëm bu ñu demee ba yëmatul sax ci suñ biir ñuy dóorante waaye dem ba journaliste ñu di ko fitnaal journaliste la ci yoonam journaliste tasum xibaar lañ ko xame moom jëppalewul kenn du kii du kaa xibaar yay rot ca campagne ca mitin ya loola la journaliste yi jël di ko tasaare ci àddina bi di ko tasaare ci réew mi nit ñi nga xam ne mënuñoo dem di dégg li xew ak di ko xam mbokk yi réew ne man commencé ci journaliste yi ñu di leen jéem a fitnaal loolu mbokk yi lu ñaaw la lu ñaawa ngoog lu bona ngoog lu xisawa ngoog journaliste lu mbir mi daar lu mu mitti dañu leen a war a bàyyi ñu def seenu liggéey ndax loolu mooy seen liggéey loolu mooy li ñu war a def loolu la leen askan wi sant kenn war leen a laal ñoom journaliste yi Sénégal arrière leen ndawi Sénégal yi tax may wax xam nga dooley ndaw day toll foo xam ne deretam day jóg day yaakaar ne mën na lu ne waaye fekk na mën woon lu ne yàlla rek a man yéen ndaw ñi yéen ñi toll ci liggéey rek waay bàyyi leen li ngeen di def bàyyi leen li ngeen di def ñii fi nekk ak ñi leen war a wutu
ak ñii ñëw ëllëg kenn ku ci nekk ñooyam rek te fu mu toll nii ku gañe réew mi ñi nga doon ŋàññi di nga am ñoo ci jël ñu jàppale la yow mi nga xam nag sa yoon nekku ci woon ngay sol ay tiset di sànni ay xeer di xaste di wax lu ñaaw yow bu boobaa lum lay jariñ mun la reyee sa baay perte na sa yaay perte na say mbokk perte nan te duñ ko lijjanti fu mu toll ñetti bakkan yii dee Tamba tegul benn politicien ci politicien yooyu juróomi candidat yi amul kenn ku ci arrêté am liggéeyam benn candidat laa dégg ñu ne arrêté na liggéeyam te ba mu ko arrêté ay naataangoom nañ ko ñun moom dañuy campagne benn candidat laa dégg ñu ne tey bi mu xëyee dañuy du campagne te ay militant ak ay mbokkam ñi ànd ak moom dañ ko ñun moom dañuy campagne yaa yow mi dee perto rëkk waay yow waat li nag dara jëru ko Sénégal gënu xaman démb Sénégal gënu xaman barki démb Sénégal réew teraanga Sénégal ma si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul sunu yaakaar tëdd Sénégal moom Alhaaji Maalik tëdd Sénégal gi nga xam ni fi la buur yi nga xam ni dañoo bëgg seen réew ku mel la Joor Ngoone Laatiir Alburi Njaay Samba Lawbe Njaay Jaan mim réew xoola yii gor ko dëkke xoola ñu am jom ñu ko dëkke xoola borom fulla yi dëkk réew mi xoola borom diine yi dëkk réew mi xoola borom ngor yi dëkk réew mi kenn mus leen a xam ci ñàkk fayda kenn mus leen a xam ci ñàkk fulla yéen ngeen ñëw di ay goroy xonk cay kilifa mënatu la wax ba ngeen déggal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax fii ay waxam ñaan yàlla jàmm am ci réew mi jàngalu ay kaamil alquran jàngalu xasaayid si Ahmadou Bamba yi ñu def istixfaar lu la ñu ñaan ko ngir bëgg réew mi am jàmm ngir taxaw lànk ni réew mi du am jàmm yéen a ko tey na jàmm am ngeen lànk ni jàmm du am wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina salamu minkum xaassa wax naa leen ko ba tey yàlla nee na moytu leen fitna moytu leen fitna moytu leen fitna ay du yam ci bopp boromam ay du yam ci mbaggum borom ay du yam ci bopp borom rek waaye ragal leen fitna ragal leen fitna ragal leen fitna Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa wax ne aw ay la feeg yaa ngi koy dégg muccagoo ca aw ay la feeg yaa ngi koy dégg muccagoo ca population bi tiit nan population bi jaaxle nan population bi jàq nan rek waaye politiciens yi yéen juróomi candidat yi nekk ci terrain bi waxtaan leen ak seen i naataango waxtaan leen ak seen i ñi leen di jàppale ci seen liggéey waxtaan leen ak ñoom nee leen nan bàyyi violence nañu andi jàmm kenn ku nekk campagne fa nga war a campagne bu bis na jotee kenn ku nekk kala doy dal sa xel nga wateel ko jàmm ni ñooy Sénégal delluwaat fa mu nekkoon nit ñi xëy liggéey ku leen waxul lii da leen di nax rek ku leen waxul lii waxu leen dëgg waxu leen dëgg lu ko fi jar lu ko fi jar alali àddina lu ko fi jar àddina gi ak mu jëm ni ngelaw innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad loolu dong dund goo xam ne du tus am fo képp la ak i caaxaan ak taar ak di jéem a ëpp leen te ay doom ak ëpp leen te alal sunu borom ne gii dund daa baax ngeen di rey seen bopp ci li ko jëru rey doomi jàmbur xañ ko liggéeyam te doo ko jàppale tus ñi war wax nan wax wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma yàlla nee na ñaari kuréel bu ñu rayantee ñaari kuréel bu ñu jàppantee ñaari candidat jàppante nan wala seeni mbooloo jàppante rek waaye na am ñu jóg dem dégg ma yéew na loola waaye lii day bu continuer man xaw ma fu Sénégal jëm nit day bëgg réewam man de sama réew dama koo bëggan ba drapeau national dama koo wayan dama leen noon yéen doomi réew mi déglu leen ma way sama drapeau xool leen ko drapeau national mat naa way ngir li muy jariñ ci réew jar naa way mbooleem lu ñuy sagoo fii ci réew mi ma ngi ci biir mooy doole réew mi gisal couleur mi yi mu taaroo wert soon ruus laa taamoo wert jàmm laang naataange fii ci Sénégal bu leen tardé ruus
soon koom-koom laa kum taar yàlla sunu réew doon muxtaar ruus day laaj dereti maam ngir sunu réew bañ a doon jaam sunu biddiw bii ngay gis jubboo naag réew moo gis yàlla dooleelal Sénégal ci drapeau bii ñu misaal cey sama réew cey seen réew mii di Sénégal yàlla na fi raw Babacar Ndiaye moo la ko way ngir Sénégal bañ a tee fay mbokk yi ku bëgg réew mii lay def ku bëgg réew mii lay def mbokk yi nit day bëgg réewam waaye bëgg sa réew du xeex du xuloo du ŋàññante du waxante wax ji bon déedéet kon loolu laa amoon lu may dénk sun mbokk politiciens yeeti di ko dénkati askan wi di ko dénkati booleem ku dëkk Sénégal ngir jëmmi yàlla am leen jàmm nekk leen ci jàmm kenn ku ne ànd ak nga àndal bu bis ba ñëwee kenn ku nekk nga dem wote fa nga war a wotee dem ñibbi sa kër lii mooy jàmm lii mooy démocratie lii la Sénégal soxla lii la ñu mus a xam Sénégal xamuñu fitna Sénégal xamuñu daw di làqtoo ko nëbbutu Sénégal réewu teraanga la àddina bépp foofu dugg dañ lay wax réewu teraanga mooy Sénégal ay gone yu xonq tey bëgg nu ko yàqal na dakk arrêté leen lii arrêté leen ko arrêté leen lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu kenn di jéem a puukarewu ci kaw kenn yaakaar yaa ko gën ndax na leen leer ni benn ngeen amul lenn lu leen wuutale amul lenn lu leen dàqale bu leen warante ginnaaw bu leen dawante bu leen xastente bu leen ŋàññante Sëriñ Tuubaa wax ni ji nga wuññeente ayib ak fenante ak kàccente ak dóorante Sëriñ Tuubaa ni lii de mooy li gën a bon ak ŋàññante loolu nag mu am ci réew mi Moussa Bassir loolu la amoon lu may wax ci laabire politiciens yi ak ñi nga xam ñoo leen topp